الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اضري لنا بهذا المعذر والتعطف بنصرة تأتي لنا بالسفر. mbokki darsu xadis bi darsu mursid bi dellu si na muy ibnu asir bi ñu ngi ci buntab xaj nag ba tey waxoon na la ne su ñëwee barab bu ñu wax raabix na nga set mooy na nga sangu lu set ndax nga xam ne sangaay loolu soo ci jógee ko dootul la sangoote sangu loo xamante ni sangaayal raxas la sangaay loolu nag waxoon na ne comme ni ngay sangoo sangaay lu war la waaw sangaayal cariya sariya bari na waaw waaye yëpp benn la nag xanaa yéen ñooy wutee rek waaye yëpp benn la ne soo sangoo ba pare na nga sol làmbaay ak ñëg ak ñaari dàll mooy dàlli silipaas dàll yoo xam ne du doon dàll yu ñëw te na nga xàndoog sa xët yu nag ci jamono bii du yomb waaye na nga xànd ak njëgg rek la bëgg a wax boo demee ba fañ koo jëndee nga jënd rek jébale waaw na nga julli ñaari rakkaay itam mooy ñaari rakkaay xarmal yooyu mu ne yaa ngi ciy jàng xul yaal kaafiroon ak suratul ixlaas waaw mu ne su fekkee da ngay xarmal xaj bu fekkee da ngay war na nga xéene xarmal ne da ngay war su fekkee da ngay dox itam na nga xéene loolu te xarmal boobu na ànd ak éene boo xam ne dafay ànd ak wax ak jëf wax ja mooy la baykaw jëf jo nag mooy dox kon lim la bëgg a wax rek mooy man ngay xarmal fekk yaa ngi dox man ngay xéene xarmal fekk yaa ngi taxaw man ngay xéene xarmal fekk yaa ngi loo mën a def rek kon foofu lañu emoon waaw xarmal bi nag mu ne na ànd ak la bayka su nga fa nga xarmale daal na nga commencé di jàng la bayka allahumma la bayka la sharika laka la bayka innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika laka da nga nekk di waxlu rek bu mbir beesee comme nga dajeeg ay sette yoo xam ne ni da nga leen xam nuyuwante ak ñoom ba pare na nga continuer ca sa la bay na nga beesala sa la bayka wi continuer ko foofu la ñu emoon tey ñi ngi jàng wa jaddidan ha kullu ma tajaddadat xaalun wa in salayta suma in danat makkatu faxtasil bi si tuwan bila dalkin wa min kada saniyati udxula isa wasalta lil buyuti fatruka talbiyatan wa kullu suxlin wasluka lil beyti min baabi salaami wastalim alxajara al aswad kabir wa atim sabhata aswatin bihi wa qad yasar wa kabiran muqabbilan saakal xajar mata tuxassihi kasal yamani lakin za bil yeddi xus bayaani in lam tasil lil xajaril mas bil yeddi wada alal fammi wa kabir taqtadi mu ni wa jaddidan beesal ko moom la baykawu ga kullu ma tajaddadat bépp bu beesee xaalun mbir wa in salayta ak ndem julli nga mu ne waxtu woo jógee ci julli ba pare na nga beesalaat la bayka ga waxtu mbir beesee itam mbir gaare itam nga jógee ko ca na nga beesalaat la bayka ga waaw su ma in dana topp ndem jege na kon makkatu makk faxtasil na nga sangu bi siituwan ci barab bu ñuy wax siituwan bilaa dalkin ci loolu rek waxoon naa la ne soo xasee ba sangal ca ngaayal xarmal sangu lu set soo bëggatee sang loolu du ànd ak rag moo tax mu ne la boo demee ba àgg ci siituwan man ngaa sangaay loo xam ne nag bilaa dalkin ci lu dul rag lay doon da ngay jël baag bi rek sotti ko ci sa kaw wala nga tijji sawo bi mu tiim sa kaw wàcc sa kaw waaye doo ragg nag waaw wamin kada saniyati wala nga ne waddu xulaata nga tàbbi makka min kada saniyati ci mbedd bu ñuy wax kada u saniya
sooy tàbbi màkka mbedd ma gën a kawe ci màkka moom la ci jamono ba muy taalif téere bi noonu la tuddoon mu ni nang fa tàbbee màkka ndax mbedd ma gën a kawe la pour miskin yi mën a gis xujaaji ni ñu duggee màkk ñi mën a kontaan loolu sopp nañ ko itam isa wasalta ndem joti nga nag li bu yóoti ñeexal nii ba te mooy kaaba ga fatruka bàyyil talbiyatan la bayka soo demee ba xàgg nag ca kaaba ga na nga bàyyi tal bayka wa kullu suxlin ak bépp soxlaw wasluka te nga sóobu lil bayti ñeexal néeg ba mu ne soo demee ba xàgg ca kaaba ga na nga bàyyi la bayka wi te nga bàyyi bépp soxla te nga sóobu ca néeg ba waaw na nga duggee ci néeg ba nag min baabi salaam yi ci bunt bu ñuy wax baabi salaam waaw bunt bu ñuy wax baabi salaam fu ngay duggee ca biir kaaba ga maanaam ca biir xurum ja wastalim te nga fóon alxajara doj wa al aswada wara ji ñuul soo duggee ci biir kaaba gi rek na nga fexe dóor fóon xajarul aswad mu ne kabbir na nga kabar waxtu woo ko mu ne soo ko fóonee rek na nga wax allahu akbar wa atim ta nga matal sabxata aswaatin juróom-ñaari wët wala juróom-ñaari yoon bi ca néeg ba na nga fexe matal lu ma na nga wët néeg ba juróom-ñaari yoon waxat yasar tamit moom càmmooyu na néeg ba néeg ba nag soo koy wët danga koy wëree càmmooy comme danga koy wëree sa wàll ak càmmooy ndax ñu ne xol wàll ak càmmooy la gën a jege te itam wët dafay saafara xol dafay raxas xol wa kabiran kabaral muqabbilan mbir moom ngi aji foon saakal xajar wala doj mu ne waxtu woo wutee ba xàgg ci xajarul aswad rek na nga ko fóon ba pare nga wax allahu akbar waaw mata toxa siihi waxtu wa tolloo na ak moom waxtu wa tolloo xajarul aswad rek na nga ko fóon te na nga wax allahu akbar kaza naka noonu al yamani rukunu yaman moom itam soo ñëwee soo wutee ba xàgg fa na nga ko fóon su jàppandee waaw wala nga ne kaza naka noonu yamani rukunu yaman laakin li fi nekk ci rukunu yaman gi saa gile fóon bil yeddi aji nekk la mu ci loxo xus jàppal bayaan yi sama biral rukunu yaman moom santuñ la nga dem di ko fóon ak sa gémmiñ da ngay jël sa loxo rek teg ko ci rukunu yaman ba pare dal di fóon sa loxo noonu nga koy doxee waaw in lam tasil ndem jotiwut lil xajri ñeexal doj wa ilmas wala almas laalal bil yeddi ci loxo ba mu ne su fekkee jàppandiwut ci yow nag bi ngay wër kaaba gi pour nga fóon xajarul aswad ngir mu bëri nit ñi na nga fexe ba sa loxo laal xajarul aswad ba pare nga fóon sa loxo ba wadaa te nga bàyyi wadaa te nga tëral ko kon xalal fami ci gémmiñ wa kabir te nga kabar taqadit yi soo ko defee itam da nga roy sunna waaw rukkunul yaman moom soo fa àggee wan doonte yow kana fa nekk itam da ngay jël sa loxo bi teg ko ci rukkunul yaman fóon sa loxo bi amaa xajarul aswad nag moom su jàppandee fóon ko ak sa gémmiñ su jàppandiwut fexeel teg sa loxo ci xajarul aswad ba pare nga fóon sa loxo bi su jàppandiwut mu ne soo defee loolu itam di da nga roy sunna kon dar subango li ci dajeeg sawaab yal nañu ko yàlla dox li ci di njumte yàlla jigal ñu ko njëriñal xam-xam jëfee la yàlla ñu ko yàlla doon